la naqarlu lépp rek sëñ Fallou procédure bi naqarlu lépp ni mu doxee ndax dama gëm ne ñun président Ousmane Sonko dañu ko xañ liberté am dañu bafoué ay àqam joxuñu ko dëgg gëdd bi mu amee kon loolu laay am mooy naqarlu dëgg jëm procédure bi ni mu doxee yëpp waaye gën na am naqar nag ci li xew après projet bi ndax ñun wax dëgg yàlla dossier bi dañu ci am xam-xam bu baax xam ko comme ni ko ñëpp xamee suivre ko bu baax nag bu mu commencé section de recherche ba fii mu egsi tey yaa ngi dégg muy dossier boo xam ne dossier vide li ñu gëm mooy naka jekk dossier bi xam nañu ne kaw ba suuf dara newu ci effectivement ndaw si di Adji Sarr la muy wax dara du ci dëgg yaa ngi dégg amul benn preuve gën na koo confirmer ci biir bi mu nekkee ci biir tribunal bi kane moom amul benn preuve donte que gis nañ ne Ousmane Sonko ñëwul ay avocat am nekkuñu fa Ndeye Khady Ndiaye ay avocat am nekkuñu fa moom moo fa nekk ay avocat am yaa ngi dégg mais ñun li ñuy seetaan mooy au début jusqu'à la fin amul benn preuve bu mu teg ci table yi waaye li ñuy jaaxal leen la mooy dañu gis après bi ñu xëyee ci talaata ci àllarba ji journaliste yi seen taxawaay man dama koy ñaawlu bu baax a baax gis nga suñu borom subhanahu wa taala bi mu wax ne in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu xam ne tax moo ne fatabayyanu ndaxte faasiq la leen tuddee mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw di indi ay information yu wérut yàlla suñu borom subhanahu wa taala faasiq la leen tuddee kon loolu bu mat na ba xel ndax jëf joo xam ne boo ko waxee mu jur leneen ba mën a lor aw askan journaliste bu yëkkati kàddoom ci loolu war na ko xaat baax moo tax yàlla ne an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin te loola ngeen wax kat mën na am ñu jote ci aw nit lenn loo xamante ne si jaaduwul dal ci seen kaw ba ngeen mujj di réccu la ngeen defoon te fekk ñàkk xam mu leen ko yóbbee journaliste Sénégal man dama am gàcca dama am kersa dama am naqar ci seen taxawaay ci dossier bii nga xam ne moo dossier Sweet Beauté dossier Adji Sarr bi ndax dañ ci jeng dañ ci far ak Adji Sarr bu ma waxee di gën a bëri nag bu dee seen bi nga xam ne mooy Walfadjri alhamdulillahi rabbil alamina ñoom ñi ngi di seen liggéey bu baax a baax ku ne xam na ne askan lañ fi nekkal waaye sëñ bi ñu mel ne TFM sëñ bi war nañu ragal yàlla bu baax a baax lan la def dama koy wax mu leer TFM dama am jàngat bu ma def ci ñoom diir bi nga xamante ne si dossier bi génn na ba tax may naqar revue de presse bi mu ngi def ak seen taxawaay bi ñu ci amee seen émission yëpp laay suivre muy info du matin info soir jàkkaarloo déclic amul benn émission boo xam ne nga def émission politique bu waxtaan ci actualité du ma ko seetaan mais dama lay wax ana lan mooy seen position ak ban taxawaay lañ taxaw ci dossier bi ba nga xam ne kon lu ñu war a ñaawlu la ñoom waa TFM te ñu war a xaas seen bopp yaa ngi dégg moomul nit ñi mënuñ jug ne ñoom nit ñi la ñuy liggéeyal askan bi la ñuy jaam ba pare di nax askan bi di leen nelawal di leen gëmloo ko ne yéen la ñuy liggéeyal te fekk au contraire dafa am ñeneen ñuy liggéeyal mais liggéeyaluñu askan bi ndax joxuñu askan bi information yi dañ leen nelawal lan la ñuy def ci laa ñëw non xamul dam koy suivre parce que boo ko suivre ñeneen suivre ko da koy suivre bu xam li xew bu fekkee jaar nañu yoon nga alhamdulilah bu fekkee jaaruñu yoon nga dénoncé ko naqarlu ko parce que mënuñ fa nekk di passer di passer askan yi di leen jox information yi baaxul pour dama ne xaw ma dama leen suivre pour xaw ma dama leen suivre pour xam information en tout cas man information bu wér bu ma ko bëggee xam naa fa ma ko jëlijee moom waaye du foofu du ci ñoom man bu ma bëggee am information bu wér xam naa ban télé laay dem waaye du ma dem TFM ngir wër ko fa yaa ngi dégg loo tax ma leen suivre nag leneen la dama bëgg a ñëw ci seen taxawaay bu baax ci dossier bi naqar gi ma ci naqarlu dama gis ne TFM sax bu ñu toogee muy ñi jàngat ci wàllu ay juriste la leen tuddee ci wàllu droit muy ñi nga xamante ne si ay chroniqueur lañ muy ñi nga xam ne ay journaliste simple lañ wala ñu ay journaliste lu ci mën a tofal bu ñu taxee di jàngat ci mbiru dossier bi bépp point boo xam ne bu ñu ko waxee mu nekk analyse bu nekk dëgg leer ci bopp sénégalais yi gis naa ñoom duñ ko nangoo concentré wu benn yoon loolu mu ñëpp ko seetlu benn mooy duñ nangoo concentré wu ci certificat médical bi TFM doo digg ñu commentaire ci ndax lan ndax dafa setal Ousmane Sonko ci ne laalut ndaw si defu ko dara séquñu dara ñoom ñaar ndax docteur bi nga xam ne moo ko seet moo wax ne dind ci ne bii ñu ma indilee ndaw si bi ma ko xoolee gis naa ne jour bi ma ko indilee ak ñetti fan ci gannaaw ndaw si séqu la kenn dara dugul ci pëyam mi yaa ngi dégg waaw loolu nag la ñu war a laaj ñëpp nag parce que lu fekkee yow ndaw si dara dugul ci pëyam mi mais kon la moo tax ma takk loolu kon est-ce que du kon daa am feneen fu ñu ko jëlee ratta ko takkal ko ci kawam nii rek loolu kan mooy tontu question boobu ndax moom li wér la wér daal mooy gis nañ ne sexe bi amul benn gaañu-gaañu amul benn xoosu amul benn tâche lay firnde mooy ñetti fan ci gannaaw ndaw si ci boppam séqu ci ak kenn dara te ci biir tribunal ba confirmé ke nañ ne
ndaw si siqul ak kenn dara ñetti fan kon biir jëmi certificat médical bi setal na Ousmane Sonko mais doo dégg journaliste yi TFM yi di ci concentré wu di ko leeral mukk ci àddina ndax dañu jàpp ne ñoom bu ñu ko leeralee avantage la pour Ousmane Sonko beneen bi mooy bu ñu def non kañ non mais ñoom la mais non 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 mais même pas am na yenn journalistes yoo xam ne ju mel ne ITV ñoom tamit dama leen gis même position bi TFM am na lañ amee même bu ñu dalalee ay nit sax question yi ñu leen di questionné di ci xaar seen ay réponses mooy question yi nga xam ne gis nañu dafay nërmeelal kii di nga xam mooy Ousmane Sonko wala daf koy indi da koy affaiblir wala yeneen yoo xam daal du ko jox faveur bu baax a baax a baax ci loolu la ñu gën a concentré wu ci question yi mu jëmee côté boobu noonu mais duñ jël question yoo xam ne bu ñu la ko questionné dañuy bëgg nga indi réponse boo xam ne dafay faveur Ousmane Sonko wala da koy jox crédibilité wala dafay tax mu set ci dossier bi déedéet ñoom chaque jour li ñuy tànn comme ay question même boo nee réponse boo xam ne daf koy jox faveur wala daf koy setal sax da ngay gis ki question bi gaaw dabaatal la galgal la ngir bëgg nga génn foofu noonu parce que lii baaxut ñun ndax dafay setal Ousmane Sonko ngir bëgg rek nga indi ay tontu yoo xam ne daf koy taqal tontu yoo xam ne day tax mu lënt ci bopp askan bi te loolu du rôle journaliste mooy boo gisee dëgg nga wan ne li dëgg la ndax yow comme askan bi ngay liggéeyal chaque jour war ngay fexe ba askan bi di am information yu baax di am information yu wér mais yow nga liggéey noo xam ne te bu ñu leen waxee ñu ne non ñun suñu liggéey la ñuy def forluñu kii forluñu kaa dañuy def suñu liggéey nangam non bu ñu nax ay borom xel lañ mais ñun tamit sëñ bi ay borom xel lañ ay sëriñu daar lañ mokkal Alxuraan xam li xew xam diine xam actualité xam li xew kenn mënuñu nax boo waxee dañuy xam li ci wér ak li ci wérut kon ñu surtout dossier boo xam ne dañ koo suivre bu baax au début jusqu'à la fin xam li ci nekk ba pare yow nga joxe information di joxe leneen lu bokk te li nekk dëgg dafa dama koy ñaawlu taxawaay boobu ba léegi chaque jour seen taxawaay loolu lay fës. non yëpp mais c'est normal xam nga tax bu nekk ci l'observateur parce que observateur ci boppam dafa ba mu commencé ba léegi bu Ousmane Sonko taxaw ba léegi amul lenn lu mu bind ci Ousmane Sonko lu jaar yoon la mooy Ousmane Sonko risque di 10 ans de prison la pour lan Ousmane Sonko risque wu 1 mois prison risque wu ko non dama ne loolu xëy ay wax leneen waaye am na yu gën a am solo yu fa nekk yu xam ne wax ko la moo tax yow taxul ne capitaine Touré nee na TFM la moo tax waxuñu capitaine Touré nee na moom xamul luy salon de massage waaye xamul luy finition waaye xanaa kuy laaj finition moom doo violé wax ju am solo yooyu nga xam ne bi nga ko waxee salle bi yëpp applaudir lan moo tax TFM jàllewuñu information boobu lan moo tax TFM jàllewuñu dëgg li nga xam ne moom la Alfousseyni Gaye wax ne confirmé ne que ne li nekk certificat médical bi ma bind ko neewoon ndaw si kenn laalu ko sequte kenn dara lan moo tax waa TFM nu ngu ñu wax loolu man émission bi ñu def spécial te Abdoulaye Cissé tax ko muy spécial édition spéciale bi ñu def keroog ci jour bi te Abdoulaye Cissé jiite ko di ko modéré man seet naa ko bi mu jékkoo seen correspondant bi nga xam ne moo nekk tribunal wax na li kee wax na li kee wax wala kee wax waaye bi mu egsi ci Alfousseyni Gaye wax da ko lëndëmal dane Alfousseyni Gaye li wax moom ñëpp dégg nañ ko wax na la wax comme noonu daal di jàll waaye nanga wut leeral askan bi kene Alfousseyni Gaye nee na ndaw si séqul ak kenn dara kenn laalu ko parce que xam nañu ne loolu yëpp dafa faveur Ousmane Sonko daf koy jox dëgg que ne mbir mi au début jusqu'à la fin ay complot moo ko def lal mais du mbirum dara lan moo tax nangu ñu def loolu kon dafa am loo xam ne nit surtout nag gis nga Ousmane Sonko dama bëgg ñu taxaw ci te tee ci gis nga ay mbirum yàlla Ousmane Sonko ay mbiram ku mu jàngalul yàlla ma xam ne yow nekkuloo nit billaahi Ousmane Sonko jaar-jaaram ay mbiram ku mu jàngalul yàlla amuloo xel doo nit lu leer laa lay wax parce que loxoy suñu borom ngay gis ci biir ay mbiram ci ko ko bëggal safaan ni ko yàlla di suturaalee ni ko yàlla di yëkkatee ni ko yàlla di muccalee ci mbir moomee kooku dama jàpp ne képp koo xam ne jànguloo ci jaar-jaaru Ousmane Sonko yàlla yow nekkuloo nit parce que doole suñu borom ci boppam la Ousmane Sonko di doxee doole yàlla kattanu yàlla la Ousmane Sonko di doxee maa la wax lii billaahi boo koy xool di jàng histoire am yàlla rek ngay gis dañuy woon ndax histoire yonent yàlla Moussa ak Firawn da ngay gis ne Firawn borom doole la woon yonent yàlla Moussa suñu borom yónni ko mu ñëw war a gindi jaam yee leen woon ci suñu borom Moussa Firawna nekk ko am kattan ko am doole fas yéene nasaxal Moussa waaye gis nga suñu borom ni mu jëlee loxoom ak kattanam wane ko ci Moussa noonu yi ngay gisee ne yàlla dafa jël kattanam ak dooleem di ko wane ci Ousmane Sonko ndaxte ay buur boo xam dafa jàkkaarloo yow di la xeex te am doolee xeex la wan nëbbu la ne maa ngi lay xeex waaye mu wan la ko te teew mënu la dara ndax yàlla moo teg loxo askan bi gëm ko bu baax
kon nit ku mel noonu bu fekkee koo xam ne ay millions yi nit ñoo ko topp ay jeunes ak i xale ñu am doole sawar mu jaral leen seen alal jaral leen lu nekk kooku booy traité ab information da nga ko war a traité mu jaar yoon nga tabañ ci làq dara bañ a nelawal askan boobu parce que loolu baaxul ci dëkk bi te nit ñëpp war nañoo fexe ba lépp loo xam ne baaxul ci dëkk bi ñu bañ ko def rawatina ab journaliste dafa war a xool information yi nga xam ne moo wér ba pare gën ci askan bu jox leen ko mais di nëbbu askan boo xam ne leen nëbbu xam ne ko ba pare mais da nga leen yokk mer yokk la ñu ignoré la yokk la ñu bañ la yokk la ñu lay jëppi mais du tax yow ñu bàyyi la xel jox la benn crédibilité parce que askan boobu xam nañ la xew lépp kon kenn mu leen nax kon bu ma sañoon ñoom ñëpp ki nga xam mooy Bouba Ndour man mennum Bouba Ndour laa gis biir TFM jàkkaarloo koo xam ne man gis naa ne dafay wax dëgg li muy wax dëgg moom dafa bëri na par rapport li nga xam ne du wax day wax leneen man laa gis man yaa ngi dégg Bouba Ndour joxuma tus yaa ngi dégg lijjantiwuma ko soxla ma leneen waaye nag comme damay seet dama leen suivre wax dëgg yàlla dëgg neex yàlla mennum moom daal gis naa ne moom am na liberté wax li nga xamante ni moo jaar yoon waaw mais ñi ci des ñëpp ay tappalekat lañu nangu ñoo wax dëgg mbir mi dañuy loggal da ngay gis koo xam ne da war wax dëgg waaye day loggal ngir xam na ne lii kat bu ko waxee dëgg gi day leer ci askan bi te moom dafa choisir nelawal askan bi loolu ñu ngi koy naqar di ko dénoncer ngir ñu ragal yàlla te dellu siwaat te xam ne askan bi lu ñu nekk moo leen ko def Youssou Ndour bi nga xam ne moo ko moom Youssou Ndour 2011 2012 taxawaayam ku ne xamoon na ko lu mu am Sénégal moo ko def bëgg Sénégal taxawal ko def ko li mu am kon tey ji bu fekkee dafa taxawoon jamono jooju di naqarlu doxin woowee ñu gisaat même doxin amaat tey ji 2023 dañuy am yaakaar ngir moom mu taxawaay ba mu amee woon waaye pas mun a cellaaral ni rek mel dara xewul déedéet te ku am gis-gis am bët am xel fekk démb di nga xam ne la xewoon démb piiram xew na tey kon moom bu fekkee da wax démb te tey waxul mais lu xew kon jàpp na ne loolu lu ñu war a bàyyi xel la lu ñu war a seetlu la waaye en tout cas liggéeyu taxawaayu tey fa moom dëgg yàlla ak l'observateur man maa ngi koy naqarlu bu baax a baax en tant que sëriñu daara maa ngi koy naqarlu bu baax a baax ñu xaar seen taxawaay te xam ne askan bi ñu ngi leen di xool askan baa ngi leen di diglu xam nañ lu jaar yoon xam nañ lu jaaru yoon waaye ni ñu traité dossier Sweet Beauté jaarul yoon amul équité dañu faral trop ndaw si dañuy féete côté boobu noonu waaw te sa garaat baaxul waaw non jub moom man mu koo seedalagu nit entenda du ma teel ci ne jub naa dëng loolu ma ko waxagoon xam nga lu ma am solo non xaaral xam nga kañ ngay wax da ngay bàyyi ba vérité bi génn ku ne xam na ne dafa nang non xaaral non xam nga la mooy am solo loolu yëpp am na solo waaye am na gën a am solo li gën a am solo mooy vérité bu génnee parce que projet boo xam ne xam nañ ñu chiffre nañ ko gis nañu ne seede yëpp dañu setal Ousmane Sonko certificat médical bi nga xam ne moom ci lañ war a sukkandiku mooy premier acte bi nga xam ne moo war a tax ñu téenit moom dafa setal Ousmane Sonko yaa ngi dégg am yeneen i mbir yoo xam ne ay fait yoo xam ne day tegtal na mbir mi kan mbirum complot la kon moom kooku munoo xëy dégg leneen lu bokkut ak alhamdulilah am na équité nañ équité lañ yoo xamul lan mu kooku mucc set na loolu nga am yaakaar ci moom mais xam nga li problème bi mooy lan moo tax liy am journaliste yi génn di wax leneen lu bokkut ak li am man loolu moo ma naqari di jéem a nax nit ñi ak di leen nelawal ak di leen jéem a maam tourner seen cerveau yi te loolu c'est pas normal journaliste rôle am du loolu journaliste rôle am mooy xool information yu am di ko jàllale askan bi ngir ñu koy jariñoo askan nag boo ko dee jàll jox information boo ko jariñ da nga koy xamal lan mooy ay devoir am xamal ko lan mooy ay droit am yaa ngi dégg waaye xamal askan bi ay devoir am ba pare xamal ko ay droit am bépp àq bu askan bi amee nga leen koy nëbbu ndax jàpp nga ne bu ñu ko xamee laaj ko mais nañ leen koy jox avant ñu koy laaj mais bàyyi askan bi ngay nëbbu dee nelawal askan kenn amul droit nelawal ko waaw waaw non waaw xam nga kuy sàkk moom waaw am naa yaakaar ne ki doon atte li ngeen wax ci moom ne ku jub la am naa yaakaar ne insha allahu rabbi dama ne waa nit ñi ko wax man noo tax ma sukkandiku ci loolu am yaakaar ne le premier day wax ne Ousmane Sonko deful dara mu jeex takk am naa ci yaakaar ñay laaj nag moom laaj na rek xam nga laaj moom yomb na waaye est-ce que nit ku nekk la nga laaj da nga ko amam déet ku ne mën ngaa laaj loo neex waaye li wér moom mooy ñun li ñu jàngat gis ko ci mbir mi topp ko bu baax dañu gis ne au début jusqu'à la fin dossier bi nekk dara néew ci aji ñëw na wax na wax ju ñaaw ju ne wax na ko loolu ñu tuddee moral
waaye ñu nekk ñu mbirum moral mbirum viol lañ wax mooy sàkku nit te fekk bi nga ko bi nga jëfandikoo ci moom la mu yor neexu ko àndu ca loolu la ñu wax loolu nag dañu ne pour mu am preuve lay laaj te gis nañ ne preuve amul mais man li ma warul nangu mooy ñu bàyyi média bi journaliste yi di jël communication bi di détourner nit ñi di leen gëmloo ko lu amut la am ca tribunal ba mooy 10 heures ba 3 heures ci guddi mooy xool nañ kaw ba suuf nekkati gisuñu dara aji amul benn preuve tey amul benn preuve suba amul audio tey amul vidéo tey amu ko suba te du ko am incha allahu rabbi kon li ñuy xaar ci mbir mi mooy alhamdulilah rabbi Ousmane Sonko yow naka tey defoo dara. Ousmane Sonko wax ne dafay jógee Ziguinchor ñibbi si foofa ci Dakar jàpp nga ne solution bu baax la. mais c'est normal Ousmane Sonko fépp fu mu bëgg a yem ci dafa war a dem. parce que réew mi fépp a yem ci moom. te fépp ko bëgg ñu ci bari nee na sécurité bi mu am Ziguinchor mënu ko am Dakar. ah non ah kañ da nga foog ne Ziguinchor ñoo gën a bëgg Ousmane Sonko Dakar bool waxtu loolu. gi nga Ousmane Sonko dama ne c'est un patrimoine gi nga Ousmane Sonko xoolal ci yéen lañ dama ne bi mu leen tàggoo dañ ne ko bul dem. mais bu ñëwoon Dakar tàggu leen damay dem Ziguinchor ñu ko bul dem Ousmane Sonko la yàlla defal loo xam ne réewum Sénégal fépp laa wax jëlee kër par kër wala nga jël quartier par quartier wala koñ par koñ wala commune par commune wala ville par ville wala région par région wala département par département boo dem Ousmane Sonko moo fa ëpp nit moo fa ëpp mbooloo seen xol la ñu ko def gi nga waxuma la ay xel wala xol moo ko xam ne jaral na la bakkan jaral la alal Ousmane Sonko moo ko am ci askanu Sénégal bu nekkoon Ndakaaru laa wax de ba xëy woo leen comme ni mu woo waa Ziguinchor ne leen maa ngi dem Ziguinchor dañ naan ko bul dem bu ñëwoon fii nga xamante ni mooy Mbacké yaa ngi dégg wala Touba gii daal ne dajal leen ba pare ne maa ngi dem bar sàng dañ naan ko bul dem ndax fu mu dem ñëpp a koy bëgg mu toog foofee ndax moom fu mu nekk foofu day am leer day am xéewal day am yokkute waaw foofu day dund Ousmane Sonko day dundal suuf fu tànkam ba tege moo gën a dund fu tànkam tegewul maa la wax lii billahi wa taala da beneen bi baal ma àggal dama ne journaliste sénégalais Sénégal yi ngir yàlla même lu mën a xew bu ngeen xool seen intérêt yi xool leen intérêt peuple bi ndaxte peuple boo xam ne war ngeen a bàyyi journaliste yi non du ma leen bàyyi xam nga du ma leen bàyyi parce que ñoom ñoo yor voix bi di jàllale di wax nit ñi di dégg kon damay ñaan ngir yàlla ñu bàyyi xel peuple bi jeunesse boo xam ne dañoo sonnoon tumuranke amuñu information bu baax xamuñu lu xew seen réew ba xëy bis am ku ñëw indi leen information yu wér kenn ci seen réew wax leen ana lan moo téye seen réew lan moo tax nga gis jeune boo xam ne dañ ba am 30 ans 40 ans du mën a tabax kër du tekki du am alal mu wax leen lu war a loolu lépp jafe-jafe yooyu ngay dund lu leen ko teg wax leen luy solution bi tax ñu jàng ko xam ne kii incha allah rab bu ñëwee coono yëpp jeex da ngay gis jeune boo xam ne day am 25 ans commencé tabax kër dawal oto gis ko am 30 ans di tabax ay entreprise ku am 40 ans da ngay tekki ba doo xamante foo wér dëkk bi am xaalis neex journaliste yi bëgg a iñaanee askanu Sénégal xéewal googu ñu war a am pour lan jeunesse boo xam ne dañu seen espoir dafa jeexoon ñu jël ay gaal di mbëkk ak i bateau di dugg ci géej gi dem seen yoon xëy gis waajoo xam ne ñëw na ngir sàlla fas yéene jël li Sénégal moom bàyyi mu des biir Sénégal li ñëpp bokk ñëpp jot ci alal ji des biir Sénégal jeunesse bi tekki ñëpp gis seen bopp ñëpp am xëy am liggéey jeunesse boobu gis loolu conscient jul ngir défendre loolu pour bëgg a àgg foofu noonu yow nga taxaw lank na ñu duñ fa àgg dafa mel ne iñaane sa peuple la dañuy soxoree askanu Sénégal dañuy soxoree jeunesse bi day mel ne bëgguñu jeunesse bi tekki day mel ne bëgguñu jeunesse bi réussir dañu mel ne bëgguñu jeunesse bi avancer pourquoi boobu iñaan mais nañu bàyyi jeunesse bi seen espoir bi ñu am muy Ousmane Sonko mais ñu bàyyi ko mu ànd ak ñoom buñu dee ba fal ko ñu xool billahi wa taala bu ñu sali Ousmane Sonko di nga gis boo xam ne 30 ans lay am tekki am kër am oto sa way ku jënd iPhone mu jënd iPhone bu ko neex di sol lu rafet parce que boobaa Sénégal am xaalis bu bare jeunesse bi nag loolu lañ xam mais foofu jëm noonu kenn mënu ko yàqal ma ñëw façon ñibbi bi nga xam ne Ousmane Sonko wax na ne moom lay mooy yoon boobu lay jaaree dem Dakar fas yéene koo def ay caravane est-ce que loolu du provocation dem def ni mu daan def non même pas jël avion ni cëpp Dakar non gis nga xoolal dama ne Ousmane Sonko dafa yor xel yaa ngi dégg te moom ni muy dox yëpp bil xikma lay doxee yaa ngi dégg bil xikma xam nga xikma mooy lan mooy xool ana lan mooy waral sa yokkute ak nga gën a yaatu ak nga gën a jëm kanam yaa ngi dégg stratégie boobu nag bu fekkee dikkal na ko mu xam ne moom li gën ci moom mooy mu wàccaa ci terrain bi gaaral askanu Sénégal lan mooy programme am laaj leen ñoom gox ba ñu nekk lan mooy seen jafe-jafe fas yéene ñëw Dakar loolu système bu am solo bu baax la man dama koy rafetlu bu baax loolu nag buruñ ci am beneen gis-gis bu dul di ko rafetlu ak ñaan ko yàlla mu àggale ko jàmm parce que Sénégalais la am na droit dëkk fu mu jaar mu jaar fa dëkk bu mu bëgg dem dëkk dem fa te fu mu demit incha allah rabbi na ko waa Ziguinchor taxawoo lañ ko taxawoo gi nga fii bi mu ñëwee Mbàkke Tuubaa gii
dagaay dañu génn taxawu ko ba moom xam na ne carrément waa Mbàkke ñu ko taxawu parce que dañ ko bëgg caaxaani wuñu ko dañ ko gëm ngóor si sëñ bi dafa am solo man sëñ bi imagine toi ku am boru problème ordonnance 13 000 francs boo xam ne mu amoo loo ko jëndee nga yor segu 2 milliards te nangu woo ca laal dërëm ndax lan ndax xaalis bi moom ma ko xaalis askan bi la du ma ko laal nga dem ñu ger la millions yu bari yoo xam ne boo ko jëloon tey doo am problème mu 13000 nga ne du ma ko laal xaalisu askan bi la ndax doylu ndax ragal yàlla sëñ bi kii sëñ bi kii leneen la sëñ bi. ñu tënk mbiru. am na loo xam ne dañu bàyyi caaxaan gis nga Ousmane Sonko. dañu ko war a jàpp dañu ko war a aar dañu ko war a sàmm insha allahu rabbi te jeunesse bi ma gis nii du conscient lañu xam nañ bu baax li ñu am. te jar na lu nekk. waaw nga sàmm ko. buñ tegee mbiru Ousmane Sonko fan yi gis nañu mbër yi def conférence de presse. tamit mel nañ ne wax ne dañuy jàppale Macky Sall ak tamit gis nañu dalaloon leen foofu ca palais. mbër yi dañoo war seen askan mbër yi dañoo war seen askan ñoom tamit. waaw xam nga dañoo war seen askan. gis nga boo nekkee star wala nga nekk leader wala nga am loo doon. te la nga doon ña la ko def di sa peuple di sa askan bi nga dëkkat sa koñ wala sa askan bi nga bokk sa réew chaque jour da nga leen war di jox nopp. chaque jour da nga leen war di bàyyi xel loolu mooy waral doo mas sa jaay tëdd seen kaw di lekk seen kaw alal xam nga lekk seen kaw alal mooy lan mooy tur boobu ñu la jox doole jooju la askan bi jox nga jël ko askan bi am naqar au lieu nga dem ànd ak ñoom seen naqar di ko naqarlu waaye nga jaar ca gannaaw dem di lekk alal mel ne ku leen mbëllee kay jox ngeen ma pouvoir ba pare ma waraat leen loolu ku nekk war na ko rus moo xam footballeur bi la moo xam musicien bi la moo xam mbër mi la kon nag mbëri ñoo def gun lii mbëri dañoo wor seen waa gox dañoo wor seen ay supporters ndax ñoom ñëpp defuñu gis nañu seen ay supporters xam ne ay ndaw ñoo ci ëpp ndaw yooyu tey ñoom bu ñu amee làmb ndaw yooyu ñooy nekk di sonn ci biir mbedd mi ñooy jaayante war ay moto ñooy jaayante di daw ñii di lang ci kaar yi ngir fuse dem làmb ja bu ñu demee lu ñu am daga ko billet ngir supporter leen bu ñu daanañ topp la si ñoom seen kaw seen oto yi dem ba seen biir kër yi ñu seen étage bi taxaw di leen tàccu ñu am doole am buzz mbër moo fi gis ñu fay ko millions yu bari xamul tax ndax bëri ay supporters yooyu mooy askan bi mooy mooy sa gox mooy sa koñ mooy sa waa dëkk waaye nga xëy gis na ñooñu am nañ leen naqar seen biir réew ni ñu yoree seen alal réew baaxul ñoom seen ay droit dañ ko bafoué kenn respecté seen ay àq ñuy naqarlu loolu gis benn leader bu ñuy wax Ousmane Sonko di ko soutenir di ko dooleel di ko jàppale ngir bëgg seen situation bi changé parce que li ñu dund métti na yow mbër moom nga xam ne askan bi ñoo la may nga def au lieu que nga ànd ak askan bi ci li ñu wax kenn ñoom am nañ naqar nga lànk dem bàyyi leen fa xanaa nga dem ànd jeeg koo xamante ne si lu leen dal kooku moo leen ko teg kon mbëri dañuy war seen askan dañuy war seen ay supporters dañuy war seen waa koñ dañuy war seen waa réew man loolu laa ci wax amu ci leneen. waaw arrestation Serigne Saliou Gueye journaliste. waaw moom de réew mi de moom mi ngi noonu waaw moom mi ngi noonu journaliste moom wax dëgg yàlla man damaa dégg ñu président mu ne ci ayam kenn du fi arrêté journaliste. waaw waaye fi mu ne nii moom kéemaan la waaw Serigne Saliou Gueye dañuy xam Pam Dia jaar na fi Babacar Touré jaar na fi waaw journaliste war fu jigéen boobu Coro Mandela ah Moustapha Diop convoqué nañu ko fee ah Pape Alé Niang dem na ba génn tey Serigne Saliou Gueye la yàlla na ko yàlla génn fa mu nekk. ku mel ni Serigne Saliou Gueye am nekk professionnel ci métier mi. ku jàmbaar nekk professeur. di jàngale li nga xam ne mooy journalisme. ana jàngale. aussi tamit bu nekk ki nga xam ne moom mooy rédacteur en chef bu journal bi di yor. non ku jàmbaar def 15 ans ci métier dama ko doon seetaan dama ko doon suivre. ñàkk carte presse est-ce que war na tax ñu naan ay du journaliste ak. non non dama ko daan suivre ci seen TV. mais ku jàmbaar la ku bëgg réewam ku bëgg askanam ndax gis nañu li mu doon wax yëpp ngir éviter la ak alerte ak di yee askanam ngir ñu xam gis nga nit ñi képp koo xam da nga am voix ba wax ñu dégg la war nga veiller ci da jéem a yee sa askan ndax Ousmane Sonko bëgg na bokk na ci lu mu am lu ko may moo yee askanam dafa ñëw lire lecture Sénégal politique Sénégal gis ne dañu nelawat seen askan ba xamuñ lu xew seen réew mu yee leen xamal leen seen réew nakate am na lu dul jeex am na meññan am na lu réew am pour développer sa réew am na ko yow askan bi waaye xam nga lotee mu ne ko diw ñi seere seen alal dañu koy caxat-caxate dañu koy sàcc dañu koy jox tubaab bi dañu leen iñaane dañuy def nang ba askan bi xam ne effectivement li mu wax am na mu leen lii mooy solution bi
te wallaahi jaar-jaaram ci boppam ndax parcours discours politique ñaara parcours ak discours ku xool parcours am xool discours am di nga xam ne il est meilleur yemut ak kenn te kenn du yem ak moom moo tax dina bi foo tax fi ko ne dañu ko fe kenn da leen jar wu nekk jeunesse bi xam naa ne billaahi gis nga Ousmane Sonko kii maan yàlla la maa la wax lii ñu bàyyi la nga tàggoo waale. boo tàggoo gi mooy I don't have a time today moo tax fi du ma tàgg du ma yàgg waaw I don't have a time kon boo ko ñu ngi nuyu ñëpp di jéggalu baax ci kàddu gi bu fekkee am na ci lenn loo xam ne ñagas na wala jaarul yoon ñu ngi koy jéggalu li ñu bëgg rek mooy ñu yee askan bi mais ñu bañ leen nelawal ñu ànd ak askan bi mais ñu bañ leen wor ñu dimbali askan bi mais ñu bañ leen lor ñu taxawu askan bi mais ñu bañ leen sagganee man loolu laa bëgg te journaliste dañ ci am lër bu mat te mooy lan nañuy wax li nga xamante mooy information bi ni mu nekkee dëgg gi te bañ ci làq dara donte que buñ ko leeree dëgg gi dafay dimbali askan bi donte que dafay neex askan bi donte que askan bi ñoo ci gis seen bopp nañuy wax dëgg gi parce que ñoo askan bi fi nekkal lu ñu am askan bi leen ko def même yow publicité bi nga xam da nga koy am sax ñi lay seetaan moo tax borom produit bi ñëw jox la ne la final naa nga pour nga defam publicité bu fekkoon kenn seetaanu la du ko def du la jox nga koy jàlle dara kon li askan bi la may loolu ngan la buñ ko fàtte buñ ko lor buñ ko nax comprendre nga man loolu moom ma naqari ma jàngal boobu laa def ci journaliste fan yii ma gis ne dañuy lor askan dañu leen nax parce que ñi leen jox information boo xam ne baaxul taman dama faa dama koy dénoncé ngir ñu arrêté loolu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi leen di sant di leen gërëm di ko sant di ko gërëm di joxe dig daja beneen yoon ci beneen waxtaan